asalaamaaleykum Bébé Jackson. waaw maaleykum salaam maa leen ziar bu baax xam nga di leen bëggee ak dérangement bi nii xam nga rek mënoo ngeen di xam nga kii mbër mu dawal affaire yooyu noonu mais dañu bàyyi lépp xam nga ñëw teewal bis bi nii maa leen sant bu baax a baax barki alxuraan xam nga di bëgg waaw sama toos na xalifa moom lépp moom la barki Seydina Mohamed. waaw Bébé Jackson balaa ñoo dem si remerciement yi dañoo gis tey da nga am fukk su ñëwee fukk tey da nga sa open de presse bi gis nañu sa nawle yi ñëpp génn nañu waa Kër Mbaye Fall ñëpp génn nañu pour jàppale noo gisee ak ban yëg-yëg nga am nii su ñëpp génn. waaw xam nga ni boo doonee tout tànk ay xale topp sa ginnaaw ay mag xam nga ñëpp bàyyi seen yite nga am bis xam nga gars yi bàyyi seen yite xam nga di waaw def di dal lu merci yow ku mel ay genre Papa Ndiaye xam nga tax xool li ma sol tey ay géej barki ay ñoom biib ay ñuul xam nga ay karba xool karba si am mbaalu jugee ñëw waaw def pour tout barki seen naaw waaw Bébé Jackson balaa ñoo dem seet parce que lu dinañ la may temps nga wax ñëpp mais Bébé Jackson yow ban mbër ngay am Superman ngay am. waaw Superman la am Superman adversaire la comme yeneen adversaire yi rek. mais mbaa xam nga Superman day naaw de. non ko wi naa laa fi laa dem barki Seydina Mohamed kon ma yaa ak Moussa billaahi am nañu ko gënoon ter ñu fi nekkoon am nañu ko gënoon ter ñu fi nekkoon incha allah rabbi si kàddu ñu yàgg gaa ma la ma tuuti xam nga ñun wax amuñu ñuy def di xofaliti wala dara ñun ay xale yu ndaw lañ dawuñu fenn si yaay dégg bu baax. mais Bébé Jackson est-ce que gis nga Superman dafa entraîné ba nii. ragaluñu man soxla wu li mu andi man mosuma dem lamb li xool li mu andi parce que Seydina mu xamee man li ma gëm xam nga laa gëm. loo gëm man li ma liggéey daj ko. mais dégg nga Superman lu mu wax. lu mu mënti woon baax na mais le jour ji dina xam lépp dëgg la. nee na Superman nee na soo bëree mu daan la soo xeexee mu kaawalo soo andee mystique mu andi lu ko rawal. waaw loolu waxu mbër la rek waxu mbër la rek waxu mbër la rek xam naa li may daju ko. nga xam nga Superman ban écurie la bokk est-ce que xam nga Superman ban écurie la bokk bu baax a baax. loolu dara man ñi ma daar ñëpp ay écurie yu mag lañ nekk man mosuma bëree ku nekk ay écurie yu cuune comme man ma nekk écurie fii nii xam nga doon tout temps yaa war a xam di soox man ñi ma daar ñëpp barki Seydina ay écurie yu mag leen ma dem jaayante ko jàpp leen xam nga mosuma bëree na combat bi yàgg sama combat yëpp ay jàpp daan la barki Seydina. kon léegi yow combat bi yàgg Superman ñaata minute nga wala ñaata seconde nga ñëwee ñaata seconde. 2 minutes. waaw xam nga sama super dafa am na yoo xamante ne nee na ndeysaan gars yi nee na man léegi li may gaawale affaire yi ma ne léegi bii ma jël temps tuuti. déedéet luñ laaj luñ nam si man. luñ nam ma def ko. léegi supporter yi nee nañ 2 minutes la ñu nam 2 minutes. waaw ñoom ñooy soxla rek barki Seydina luñ nam incha allah si kàddu yi yàlla luñ nam ma def ko. Bébé Jackson. Bébé Jackson. ah Superman nee na. xale la soxor na bëri na doole. xaw ma problème bi mënul doon xale ba ma doon xale man 97 laa woon maa ngi ñëw foo ndoo xale ndaw yi man comme sama boobu moo tax ma tool fi ma toolu. waaw léegi Bébé Jackson xanaa dañ koy tëjee la mooy sa dernier mot ak yow loo yóbbante Superman loo koy yóbbante. Superman na del jaamu rek dama naa ko moom mu del jaamu jour yàlla defal ko jaamu ba la jour ji ñu ñëw waaw dina xam ñun am na lu ñuy indi parce que Seydina Ahmed day naaw du naaw su naawee loo koy def. non ko du naaw sax xam kuy naaw da nga am jotu naaw mais du am jot bi bay naaw. waaw léegi lan mooy sa dernier mot ak looy remercier. waaw xam nga maa ngi sant yàlla di sant waa Kër Mbaye Fall bu baax a baax di sant waa Kër Mbaye Fall bu baax a baax di sant koñ bi ma dëgg barke Seydina Mohamed tout temps nga laa nag ni si koñ bi nii mais seedaanuma barke Seydina Mohamed lu ma xewale mooy loolu noonu gars yi def teew te mën naa def moom sax 5 ans yu mag mais damaa ñëw xamat mais nit ki loo ko wan rek xamat loolu la lay fay quoi xamat damaa ñëw su ma jugee yu njug xamat lu ma def ñu def ko ànd ak samay booy ay ñum iw xama ay kayre ay déwal li ngeen def seen liggéey rafet na ni leen ñaan rek yàlla baax li ngeen bëgg yéen a ko xam yàlla ko yàlla def waaw mais damay ñaan xoolal sama grand bii nii xama kii maa koy sant bu baax Papa Ndiaye la tudd waaw kii mooy Papa Ndiaye mais maa koy sant bu baax di gërëm bu baax barke Seydina Mohamed waaw kii mooy Papa Ndiaye bu am la njëkkandoo àndal foofu laa bëggoon dem nga jiitu ma fa waaw am la njëkkandoo àndal mais xam nga rek li nga naan di nga yenn saa da ngay gis ndaw nga xam ne kii boo ko poussé mu dem xam nga li nga naan bëri ko si mbal teg si pousse mu dem moom dafa ñëw xam nga yor xolam mu rafet. waaw Bébé Jackson léegi tënkal wax ji léegi.
waaw maa ngi waaw ay ñoom Souley Gene waaw ay ñoom Souley Gene Sénégal ay ñoom Idi Magalo Idi Magalo xam foo nekk mais maa ngi lay bëgg bu baax ay ñoom Top 5 sama waa Igri ay ñoom Ibou Sène ay Mike xam nga ay ñoom Lamine Koné doo bàyyi sama micro tamit nag bébé Jackson Superman xam nga ku may jàpp ne man ñoo woowee Superman ba Superman du pousse passe su ma ko jàpp nag xam lépp dëgg la waaw ok waaw maa ngi bëgg Molo Diop xam nga di bëgg Badara Lo mi fi